abonné abonné gaaw abonné Touba Xassida TV abonneel gaaw tey like Touba Xassida TV abonneel gaaw Touba Xassida TV من الذي حصل حتى توصلتي تدعو وتعمل بما الله قد بدا الإيمان والعدل الذي عمل بالحق مطلب أنت أتى القوس مولاك والإذن فلا تصدق ومت مجتهدا كذلك عادية عزيان والفتن ñi leen di nuyu itu Serigne Cheikh Irada ibnu Serigne Cheikh Fatou Seye Ndiaye xewal ibnu Serigne Mbaye Fallo ibnu Serigne Darou Hassan ñu jiital ci nuyoo bi xalifatul ham li tariqatil muridiyya Serigne Mountakha Bachir dana ko yàlla doole sàmm te aar ko ba mu àggale liggéey bi di teg ak mboolem ay rakkam teg Serigne Ahmadou Mokhtar ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi wéral Serigne Abdou Rahman moom Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma ko ñaanal yàlla suñu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi te wéral di ñëw ci buntam di Cheikh Mahamadou Moustapha moom Serigne Mbacke Soxna Lo di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi te wéral ko lool di nuyu di ñaanal Serigne Abdou Khadir xalifa Serigne Darou Hassan ak mboolem ñu bokk ak Serigne Darou Hassan suñu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi lool te wéral ko lool waaye di nuyu Serigne Abdou Khadir Ndiaye ba tey mu Serigne Mbaye Fallo ak mboolem ay rakkam suñu borom subhanahu wa taala yàggal leen fi te wéral leen di nuyu mboolem njaboot gi waaye di ci jiital ñi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi di sant bu baax di gërëm nee na rakkam yi am leen suñu Cheikh Mbacke Serigne Moustapha moom soxna Seynabou Dieng di leen sant bu baax ci seen taxawaay ak seen cofeel ak liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak moom te lépp rafet ñu ngi ci sant bu baax te di ko seedeel mbooloo mi di leen xamal ne ba mu dëddoo ci Koumpentoum ji kat amoon na rënd-rënd yi xel waaye seen taxawaay tax na xelam gën naa dal ci li ngeen ko taxawoo ba liggéey ba mel nam daan mel loolu nee na xelam dal na ci te loolu am na yu ko jiitu woon di sant bu baax di gërëm jëwriñ ñoom yi nga xam ne nii ñoo nekk ci kër gi Serigne Moustapha moom Serigne Mbacke Fatou Sylla mi ngi nii ci jotaay bi taxawaayam ak teewaayam ak yittewoo gi yittewoo mbirum sëñ bi loolu ñëpp xam nañ waaye seen Cheikh yi ngay de kasaalika ci taxawaay boobu rek la nekk Serigne Abdou Ndiaye mu bàyyi ma nuyu noonu Serigne Dame Ndiaye di doomam di jarbaatam waaye di ab taalibeem waaye nekk jëwriñ ñoom ñëpp seen taxawaay macha allah rafet na waaye noonu la koy yóbboo ci mboolem taalibe yi nag wala boog mboolem rakk yi ñu bokkal si Darou Assane ñëpp da nga xam ne ñoom ay rakk lañ ci moom nee na ñëpp dañ koo sopp lool bëgg ko lool te loolu xam na ko bu baax a baax nee na loolu yi mi ngi leen koy seedeel ci cofeel bi ñu ko toog sopp waaye bëggee bi ñu ko bëgg ak yiwu yaatu bi ñu ko ëmbal nee na moom jënd na ko ci mboolem defar si Darou Assane yëpp waaye rawatina rakkam yi nga xam ne ñoom nga seqal si Darou Assane di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi ak mboolem mag ñi nga xam ne nii ñoo jiite liggéey yi nga xam ne nii moom la ñu yor di ko liggéey ci bu yàgg ba suñ jamono bi ñu toll ñu leen ci wàllu daayira
xëy na xaw nañoo takku ba mënoo lim yëpp ndax boo limee boo fàttewu tamit mën nga bañ a matal waaye ñoom ñëpp sëñ bi mi ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm ndax bu fekkoon ne wàcc dana am kon ñoom ñu ne wàcc jot na ci moom waaye dañoo xam ne wàcc du am ci jaam bi lu dul ne dafa faat yàlla na yéex kon ñooñi sëñ bi mi ngi leen di gis bu baax a baax di leen bàyyi xel ak mboolem nag seen jamono gi nga xam ne nii moom lañ àndal liggéey bi waaye mboolem nag kër sëñ Darou Assane yi comme ni ko sëñ Fallou Diop lime léegi ci jamaat ay Baye Cheikh Assane ci waa kër sëñ Mbacke Mariam ci waa kër sëñ Massamba Oumy ci waa kër sëñ Mouhamadou Diassane ak waa kër ñi fi teew ñëpp mënuñoo lim ñëpp waaye xam nañ ne cofeel bu mat sëkk am na seen diggante ak sëriñ bi kon loolu lu fi yàgg la nag loolu it noonu cofeel boobu lu yàgg la kon loolu yàlla na ko suñu borom subhanahu wa taala gën a dëgëral yàlla na ko suñu borom subhanahu wa taala gën a saxal bi barakati Cheikh Khadim sëriñ bi nag di wax ne na ngeen xam ne mi ngi leen di sant yéen fédération kër sëñ Cheikh Anta Ndiaye Xéewal cant boo xam ne nii am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ngir da ngeen a dalal xelam da ngeen a dalal xelam ndax sëriñ Tuubaa kat daan ko ñëw ci moom ne ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira sëriñ bi ne ko jébbal de boo ko waxee dégg nañ ko waaye boo ko jëfee jàpp nañ ko sëriñ bi nee na nag loolu ngeen wax diggante moom dëggal ngeen ko ci seen i cër te jëfe ngeen ko kon loolu lu ama am solo la waaye nee na loolu yëpp na ko ci xolam ba fii mu toll nii lenn loo xam ne nii ragal na koo sumb ci yoonu kër sëñ Darou Assane ci yoonu Seexul Xadim waaye ci mbirum sëñ Cheikh Mat Si la nee na amul lu mu cay tiit ndax xam na ne lu mu ci song dana ko daaneel te loolu rek la ko fi kilifaam bàyyee mooy lépp loo xam ne dafay nekkoon di ndigal dafay def di ca dolli loo xam ne nii nekk fi woon kon kër gi këru ndigal la waaye sëriñ bi nee na ngeen xam ne dalal ngeen xelam ci mbooleem ndigal yi nga xam ne nii dañuy wàcc di jóge ci ay kilifaam moo xam nag ci suñ Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne nii mooy wasilaam la waaye moo xam ndigal la jóge ci sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Darou Assane waaye moo xam lu mu sumb nag ci kër gi ba koo àggale nee na loolu lépp dalal ngeen ci xel kon ngeen bàyyi xel ne sëriñ bi bàyyi na leen xel bu baax a baax ci liggéey bii nga xam ne moom la ko sëñ Cheikh Anta la bàyyee noonu li sëñ Bara Diop doon wax léegi la sëñ Bay Fall waxoon ne sëñ Cheikh Anta Ndiaye xëyoon ku wutu jàmbaar boolu góor kenn du la xam waaw ku wutu jàmbaar boolu góor kenn du la xam ak naa loolu moom leer na sëñ Cheikh Anta la yaakaar naa maanaam ab signature fànn la def ci li ko fi maamam bàyyi loon ci kër sëñ Darou Assane waaye diggante moom ak kilifaam bi waaye yoon woowee ma jaaroon nag sëñ Cheikh yàlla bu la teg jiitu waaye yaa nga fi yoon la yàlla nga àggale bi barakati Cheikh Khadim sëñ bi nee na it mi ngi soññee ndax waa góor moom ku nekk ci aw yoon lañ koy wax nee na mi ngi soññee bu baax a baax a baax ñu gën a góorgóorlu ci la ñu fi suñu borom subhanahu wa taala ëmbee te bàyyi ñu fi muy jaamu kat bañ ko bokkaale taw nee na mi ngi ci soññ doonte rek koy gàttal ndax waxtu bi ni mu guddee waaye nit ñuy soññ bu baax a baax ñuy sàmmante di fuglanteeg suñu borom di ko bàyyi xel ci suñu wéet ak suñu wéetaliku ndax loolee dana tax jëf rafet di wala di wax ne wéet gore wéetaliku gore booy bàyyi xel sa borom lool yàlla mën na la ko defal kon nee na nañ ko bàyyi xel bu baax a baax waaye nañu bàyyi xel sell ndax nit kat mën naa jëf ju rëy ñu kawe lool waaye ñàkk sell mën naa tax suñu borom subhanahu wa taala bu ko nangu te bëgguñu sëriñ bi bëggut kenn ci ñun di def coono ba noppi mu nekk rabaan mansuura mu nekk pënd bu ñëwee saa kon nee na li ñuy jëf nañ koy sellal te suñu borom subhanahu wa taala rek tax kon nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax nee na ñu bàyyi xel ci liggéey bii nga xam ne ñu moom la ñu liggéey ñu ci moytu di lorante ñu ci moytu di féetante ñu ci moytu di def ak salaat liggéey bi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax te xam ne kenn ku nekk ñun ak sa diggante ak sa morom dara am lu la sëñ bi di def loo am lu mu koy def loo loolee ngeen bokk ko nag ngeen war a fexe rafet ndax rafet boobu muy rafet ak ànd boobu ngeen di ànd mooy tax aajo yi ngeen di am mu jëm ci sëriñ bi man koo faj ca sansa waaye boo xoolee ci ànd bi des lu leen àndal rek ca xëy ci kon ni ko suñ Cheikh la waxee woon ne Cheikh Mamadou Moustapha woon la lépp xam seen ànd kon sëriñ bi nee nañ ko bàyyi xel te bàyyi xel mag ñi ñu àndal
ndax mag ñi ñu àndal kat démb la woon tey doog di ñëw nañ leen wekk nañ leen wormaal nañ leen jox seen wàccuwaay waaye nañ leen di dimbali ndax mag bu àggee ci yenn àgguwaay la mën a dut ko man te yàlla kat mayul dara day able rek du doole du xel du xam-xam du alal du wërsëg du taar du rafetaay du ñaawaay du rëy du tuuti lu ci mën di am suñu borom subhanahu wa taala am na lenn loo xam ne ni bu ko defee ci yow loolu kenn dootu ko gisati ci yow kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax kenn ku nekk cër bala yàlla jox nga bañ koo xool waaye nga xool jaam ñi ci seen borom ba koo gis ci ñoom mu def loo xam ne leen lu suufe la na ko saw làmmiñ bañ a tudd na nga ko suturaale ndax sutura kat dafa am solo te suñu borom subhanahu wa taala nee na ku suturaal ab jullit fii danaa la suturaal ëllëg yawmal xiyaam kon suturaal suñu borom soosi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ngir ñuy suturaalante dimbalante bi it sëriñ bi nee nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ndax mbooloo bu ñu ciy ànd dañoo war di jariñante te jariñante googu day dox ci dimbalante googu nag li ma koy faral di waxee rek boo tuddee baatu dimbali ñu bare bari seen xel ci ay koppar lay njëkk a dem na am ca la bokk te lu am solo la moom waaye nag benn la ca am na ay pàcc yu yaatu yoo xam ne nit ki mën na cee dimbali doomu aadama ba mu yëg ne dimbali na ko te du ko jox alal loolu yi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ci sam xel ci sa xam-xam ci expérience bi la yàlla jox ci foo jaar ci yu mel noonu yu bari mën na cee dimbali nit ba mu réussir addunaam réussir àllaaxiraam te loo ko jox benn dërëm kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax waaye nag ki soxla dërëm nañ ko jox ndax mën naa am daa feebar wala daa am ordonnance bu bëri jël wala kër ga dafa bàyyiwul dara yooyu yëpp kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax sëriñ bi nee na ñu gën a jaajuwaat nag te xam ne liggéey bi day doog di door ndax nee na lii nga xam ne ni moo fi ñëw jóge ci kër Sëriñ Daaru Asan jóge ci kër Sëriñ Tuuba ak li mu naalal boppam nee na loolu lépp daa fas yéene muy continuer di dem nañ ko bàyyi xel bu baax a baax kon ñu ngi koy soññee bu baax a baax addiya ji àllarba ji jumaay iraada nañ ko bàyyi xel bu baax a baax te jumaay iraada jee nee na daa yàkkamti mu noppi ba mu naalal leneen ndax ab liggéey la boo xam ne dañ ko fee bàyyee te yàlla daa def mu tàmbale ci ay loxo te mag ñi fi nekkoon dañoo àndoon ak Sëriñ Tuuba ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ba tëluñu jàkka waxuma la jumaa ba Cheikh Mouhamadou Moustapha taxawal li mu taxawal boo ci tuddee sëñ Fallou Ndiaye sëñ Mbaye ak ña ci wóyoo yëpp da ngay dem di yóbbaale waaye bi ñu demee ba ci sëñ Cheikh Faty la sëñ Mbacke soxna loolu dafa soxla jumaa ca Taïf moo tax tëlul boppam ba jumaa day àgg muy jubli di tal boppam suñu borom subhanahu wa taala jël ku ne ko daa am ku koy tàmbali suñ si am mu tàmbalee ci moom yàlla ko àggale kon ñooñu fokk ñu ko woon de fàtt ñu ko woon de ñàkk ñu koo xam doye du leen ko woon waaye kenn ku nekk sa cëru jàmbur lu waaye bëgg ba fa kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax li ci tegawaat mooy sëriñ bi dafa wax ne siyaar bii nga xam ne yéen koy siyaar si suñu borom mi nga xam ne dara taw ko te mën na lépp yàlla na jaare ci siyaar bii ngeen koy siyaare si faj seen aajo yu taahir ak yu baatin ak aajo yu mën di doon nag suñu borom subhanahu wa taala jàpp ne na ko waaye mag ñi nee na liggéey nañ ko suñ Daaru Asan suñ Bay Faal suñ Cheikh Faty Sylla ba ci jëmmam ji nee na mi ngi ñaan ci seen daraja suñu borom subhanahu wa taala képp ku fi indi aajo suñu borom faj ko te loolu jàpp ne na yàlla siyaar bii mi ngi leen di ñaanal ci ña siyaare woon gànnaar Sëriñ Tuuba te yàlla tax la sëñ Abdoulaye waxoon ne fuñ fi siyaare si ku bokk Sëriñ Tuuba ci yoon Sëriñ Tuuba bi ngir yàlla suñu borom subhanahu wa taala dana jël siyaar boobu dugal ko ca siyaar boobee kon nag seen siyaar bii yàlla ko suñu borom subhanahu wa taala dugal ca siyaar ba mag ña siyaare woon Sëriñ Tuuba ca sa saar te loolu jàpp na ko yàlla na ko yàlla def sëriñ bi lam ci tegaat mooy soxna yi nee na ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax te xam ne kër yi ngeen nekk jaamu suñu borom subhanahu wa taala ngeen fay def te jaamu suñu borom subhanahu wa taala mënut a ànd ak bànneex te soxna Penda de Sëriñ Tuubaa dana ko war sa borom kër de bu la gërëmee sa borom kër bi ragal yàlla bu la gërëmee suñu borom subhanahu wa taala dana la gërëm kon nee na na ngeen di sàkki ngërëm ci waxtu bu nekk doonte nag kër ga dana ànd ak ay métti jamono ji metti na jamono ji tar na waaye lépp nee na ngeen ko wanaasu
te góorgóorlu ca kër yi waaye nag na ngeen góorgóorlu ci yaatal kër yi ci fànn bu nekk ndax dañuy wax ne borom kër moo mën a joxe dépasse waaye soxna moo mën a yaatal kon soxna yi nee na nañu yaatal bu baax a baax a baax yaatal boobu nag nañ ko yaatal ci fànn gi yëpp ñu ko waxoon xëy na mënoo caa waaye nañ ko yaatal ci lépp loo xam ne day indi ak yaatal nañ ko def la ñu tegwaat mu ne sëñ Cheikh Faty nee na woon ci daayira bii képp koo xam ne nii dañ koy nekk góor ak jigéen te yàlla def ñu bëggante nañ leen may ndax loola mooy yokk xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te sallallahu alayhi wa sallam nee na woon sama xeet bii al nañu takk di am ay doom ndax ëllëg dama leen di puukare woo ci mboolem xeet yi ci des kon loolu sëriñ bi nee na bu ñu koy bàyyi loo xel góor ñi ak jigéen ñi fi nekk ñëpp ñu bàyyi xel loolu xëy na kàddu yi mi ngi bëgg a gudd te guddi na waaye mboolem yooyu ñu tudd rek yooyu mooy yi nga xam ne sëñ bi tuddoon na ko am na ci yoo xam ne xëy na mën naa am suñu xel fàtt na ko waaye li ci am solo rek mooy ñu xam ne sëñ bi li muy digle ak li muy tere lépp suñu jariñ la ñu bàyyi ko xel bu baax a baax xëy na ci wàllu góor ñi moo ci desoon mu laa ko fàtte góor ñi ñoom it ñu woyofal tey yokk seen loxo ndax jamono bi dafa xaw a metti nag te marché bi xaw naa diis waaw marché bi xaw naa diis jamono bi xaw naa metti te ku sañoon boo defee la ngay def ca xawaay ba ñëw boo yekkee ñëpp bëgg waaw loolu nag góor ñi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax nañ ci woyofal bu baax a baax te bañ leen topp nag ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne jigéen ñi dañoo am ñeenti jikko yoo xam ne moo tax ñi néew ñoo saytu mooy dañ lay tooñ njëkk laa mer duñ la gërëm duñ la yërëm waaw buñ la tooñee ñoo la njëkk a mer ñoo la njëkk a àgg loolu mën di defal bu bis ñëwee rek ñu sàkk ci yow dara nga am ca rek bu boobaa ñu ne mosoo maa defal dara loolu leen joxe xeem nañ ko duñ la ci yërëm bi kon ñeenti yooyu moo tax waaye nee na bu boobaa nag da ngay jëllale tey jéggale di leen maanaam tey mu te leen di muñal nee na ñeenti yooyu ngay am pour mën a jàmmaarloo ak ñeenti jukko yi soxna yooyu kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax nañ ko bàyyi xel bu baax a baax tegaat ca ne bàyyi leen kuñ ci may soxna nga jàpp ne ab jaam lañ la jox nee na du sab jaam ñaari jaam ngeen yuñ boole ngeen di jaamu suñu borom subhanahu wa taala daan ne soxna si nga jox rakam bu góor wala magam bu góor ba nekk ci kër ga benn ba nga ca def bañ jox la ko boo ci defoon fukkam bu tox ñu jox la man nag maa ci teg ne jigéen ji bañ koy yëkkati di la ko jox dañoo jàpp ne yaa ko tane bu problème amee bu gestoo nga gis ne tane googee ñu taxoon ñu yëkkati ko indil la ko mi ngi ci yow ba léegi yaa koy tane bu ñu xuloo yaa koy njëkk a wàcc yaa koy lijjanti yaa koy dalal yaa koy dëbal yaa koy def lépp ndax Seydina Omar soxnaam daa ko ànd moom ñëw ci kër gi soxna si da koo xas yu méttee waa ñu génn waaj ne ko waa soxna si moom li mu lay wax lépp nee na ci yàlla mu ne ko déedéet du ma ko def dara moo may fóotal sama yére moo may toggal su ma sonnee ci moom laay dalloo loolu comme day dara yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. amiin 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 abonné gaaw abonné Touba Xasida TV abonneel gaaw tey like Touba Xasida TV abonneel gaaw Touba Xasida TV